ziar kontaanee jox cër mbokk àdduna ziar kontaanee jox cër mbokk Sénégal ziar kontaanee jox cër mbokk internet yi kon naa mbokkum réew mi ci seen C'est le bon TV ci seen émission mbedd mi ak li ci xew ma koy def ak sama xarit suma doomu ndey le grand Tambalaye Sa Bey le grand soudeur métallique Mbaye Logique damay faral di wax sant Thiam boolewu ko ci mbaar mi dafa fekk mu mën a xelli ci pire loolu mooy talent mooy daa mën métier kon nag tey émission bi comme ni ko daan defee rek ginnaaw bu ñu nuyoo àdduna di nuyu ñu ñuy bége di nuyu ñëpp dañuy wax ne ci actualité képp la ñuy waxtaan ndax Olof Njaay dafa ne gaaroo gaar geeroo geer ragal du dem geer waaye nag dëkk booru gaar taxut a bari gan ndax ku wàcc xam nga fa nga jëm lu coow li bari am na ñoo xam ne C'est le bon TV dong la ñuy xaar mu wax am na ñoo xam ne kon naa mbokkum réew mi dong la ñuy xaar mu wax am na ñoo xam ne ki nga xam ne mooy Mbaye Logique moo leen di daaneel wala Oña Njaay C'est le bon nag sélection la sélection bi daa 10 damay wax ni mooy Real Madrid damaa fàtte C'est le bon TV nee naa ku am looy jaay bëgg mu fës ñëwal C'est le bon TV numéro commercial bi Sadik dina ko def ci suuf doo ko réccu de waaye dañoo am benn nit boo xam ne dafa ñëw ne dafa bëgg a ànd ak ñun ci liggéey bi muy Alaaji Jibi Kebe kenkaari Kebe et Soumaré fii ci rond-point Apix boo ñëwee ba Apix foo ne rond-point Kebe mu ñëw ñu yóbbu la fa man xam na laa ko tuddee Al Amin la xam nga luy Al Amin mooy ku wóor ki yonent bi sallallahu alayhi wasallam gars yi dañ ko doon dénk seeni xaalis soo ko dénkee 1000 francs bu wow boo ñëwee 1000 francs bu wow la lay delloowaat soo ko dénkee 1000 téeméer bu pièce boo ñëwee téeméer pièce la lay delloo Alaaji Abdou Aziz nee na ñàkk a jub weesuwul nit jox la téeméer pièce nga delloo ko mu koy jël si nga delloo ko téeméer bu kii weccet am na fu mu jaar kon Jibi Kebe képp kuy dénkaane waxuma la dara day jaay tout matériaux de construction kër plomberie électricité lépp rek carreau peinture cellure lépp loo xam ne rek dafay dem ci embellissement maison ak li ñu naan vaisselle mooy 16 ak lépp Kebe Jibi Kebe da koy jaay muy Kebe et Soumaré fii ci nga xam ne mooy rond-point Kebe képp ku dugg Apix rek moo tabax Kebe Apix daal daanaka étage boo fi gis mu rafet Jibi Kebe moo ko tabax te ciment am daanaka amul kii livraison rapide et fiable kon Jibi Kebe mbir maa ngi noonu kon gars yi képp ku bëgg lu baax rek demal ci kenkaayri Kebe et Soumaré Mbaye su ma ne leen nuyu naa la loo may wax fay naa la kon maa ngi lay fay di nuyu mbokk internet yëpp di nuyu waa àdduna du Sénégal di nuyu waa diaspora bi. ñoom Laurence Mendy. surtout Laurence. ñoom ki Adama la Lyon borom Paris. Mami Salam Suède. di nuyu Ahmed Diop. kenkaayre moom tam nekk Dubaï. waaw di nuyu Tamsir moo yoroon saretam ba. dëgg la di ko bëggee bu baax a baax di nuyu Omar Mbaye mu nga Maroc ñu koy bëggee bu baax a baax fan yii dañoo am problème maanaam déggante. dëgg la ndax simple laa yor. dëgg la moom yorul simple. dëgg la te simple ak ku du simple mënuñoo ànd. doo mën a vocal. non mënu maa vocal instant yi mënu maa vocal. bés wax sànni moom mënagoo koo def. déedéet fi ne mais réew mi war nañoo taxaw na nga am WhatsApp. yàlla baax na ndax Laurence Mendy mënu ma koo vocal. déedéet non war nañu fexe patriote yi war nañoo fexe waaw war nañoo fexe nga yor bés sànni bi. waaw bés sànni bi waaw mooy WhatsApp ba sànni sax boo ko yor doo xam lu xew ci déedéet dañuy fexe nga am ko génn nañu si bu yàgg te yow ma ni patriote yëpp nañu fexe Mbaye Logique am bés sànni bi bu doon C'est le bon TV nii waaw mu mën a wax ak kenn déedéet waaye yàlla baax na ndax yàlla du ubuntu déedéet tëj faranteer waa ci rideau bi jërëjëf Mbaye yàlla du def loolu ñu nuyu bu baax kii ni ci grand Amadou Dia muy jëkkër Medina te nekk Gabon daf ñuy bëgg ndax seen ndeysaan fan yii rek yónnee na ma xéwal gu bare daf ñuy bëgg jàmbaar la waaw yónnee na ma xéwal gu bare ba tey yàgg na koo def maam Awa Bousso aussi ñu ngi koy ziar moom it ci ñuy commentaire la bokk baax la ak ñëpp rek daanaka Amadou su ma ko gisee rek xam naa waxtu bu jot ndeysaan saa bu gisee Amadou waxtu nga koy gis ndeysaan 2 heures wala tàkkusaan jullikat la ba fa bëgg yàlla jërëjëf Mbaye ñëpp daal jërëjëf mbokk internet yi ginnaaw ba ñu nuyoo ñëpp sant ñëpp ku lim doo matal ku nu fàtte nag nu baal waaye nag tey Mbaye ñu ngi bëgg a waxtaanee actualité dinañ waxtaanee imam bi ñu rey fële ca Njaayeen nga xam ne dañ koo rey ci ay contentieux famille yaay jiite doo jiite defar naa sama juma defaruma ko ñu rey ko ñu ne déetawaay ci waxtu woowu la Macky Sall dem Tivaouane naan Sénégal réewum jàmm la Sénégal am na jàmm am na liberté Sénégal ñëpp a ngi ci jàmm am na sécurité ci waxtu woowu ñu rey waa ji maanaam dañoo rey imam bi ca veille ba mu dem Tivaouane di gëmloo Sénégalais Sénégal am na jàmm am na sécurité waaye dinañ waxtaanee li nga xam ne mooy butigu laay xam naa nag Sénégal ñëpp dinañ jaaxle butigu laay la ñuy waxtaanee ndax nee naa leen C'est le bon mooy lantinoor C'est le bon moom mooy kaddu askan wi la voix des sans voix butigu laay mooy koo xam ni dafa nekkoon di def liggéey bu am solo ci Coupe d'Afrique yi ak di wax ci actualité yi di rémunérer les faits sociétals comme artiste di ci wax comportement nit ñi comportement jigéen comme di ci def lu am solo mais dem na ba mu yàgg mu commencé déraper. te fii kenn du fi fowee xelu askan wi C'est le bon du fi nekk ñuy fowee xelu askan bi munoo ne man Sénégal laa gëm di def lu am solo ba sénégalais yi di la suivre nga mujj di régler ay
compte ci sa biir panel di ci régler ay compte wala sa yëfu bopp wala di ci wax loo xam ne du sa domaine mooy que dafa ñëw def vidéo ci gestion wu Covid bi butigu laay dénkuñu ko woon sunu 1000 milliards ci Covid bi. Mansour Faye lañ dénkoon xaalis bi yow doo Cour des comptes doo OFNAC doo IGE lan nga ci defee vidéo ne da ngay leeral askan wi fu xaalis boobu dugg kon butigu laay dinañ ko waxtaanee mu xam ne moom moomul sénégalais yi te du moom moo ñu war a wax fu xaalis Covid bi dugg kon Mbaye foofu la ñuy tàbbee directement rek ci thème yi dinañ ko jeexalee Cheikh Bara Ndiaye wax naa ko. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis am na ay audioom yu fuité wala ay soi-disant audioom yu fuité mu ciy wax yi muy wax dafa contradictoire ak li muy défendre su toogee ci plateau bi bu toogee ci plateau Sandiogou bi li mu fay défendre ak la ñu dégg ca vocal ya méngoowul yàlla ak yaay la contradiction la wala ak réeroo la ci kaddu wala dañ koo piégé wala dinañ ko waxtaanee fii kon mbokkum réew mi na ci jox xalaatam Mbaye Logique dinañ ci jox xalaatam kon Mbaye ñu njëkkee ci premier point bi muy image yi nga seetaan fële ca Njaayeen moo tax dama doon wax ni ci gàmmu gi waroon nañu gën a rémunérer événement boobu parce que Sénégal léegi lu fi musul xew Mbaye léegi mooy xew mooy di rayante ci ay détails Mbaye Tëngéej xëccoon nañ jiite ba tàyyi waaye egguñ ci rayante seen niveau yeggul soo beroo ba def jàkk sa buntu kër mais sa mbokk yaay yi duñ la fa fekk di la rey waaye kii dañ koo tere jàkka ji mu góorgóorlu ba def jàkk bu mu moomal boppam ñu fekk ko fa jóor di ko wéeri jaasi ba mu ne laaj te ay dañ ko boom kon Mbaye waxal ak réew mi waaw salaamaaleykum xanaa rek di waxaat rek ndax comme ñun si lañ dëkk wax ak réew mi si lañ dëkk liñ def de ëpp na tey jixaat jeex na ba ñuy jixaatu nafs la lii yëpp jaru ko keroog damaa toog fii di waxtaan ba yàgg am ku nodd timis lu yàgg te kenn julliwul am ku ne mën a kii day njëkkante nodd man ko léegi da njëkkante nodd mën naa xew na xeeru bilaal ba delloo nañ ko xeer bañ tegoon bilaal sa dënd ba naan ko weddil yàlla mu naan ahadun ahad weddil yàlla mu naan ahadun ahad xeer boobu bu ne ko mu nekk ci bundu jàkka jee kee du njëkkante nodd waaye comme xeer ba daa dellu moo tax maanaam Sénégal njëkkante jiite gi lan moo xew njiit yàllaa koy fal même bu dee jàkk ak juma ak lu mu ci mënti doon. baadu léegi njëkkante jiite léegi la xew. jox ma kees gi baal ma jiite ku koy def ku ne wóorul. baadu léegi la yomb. léegi la yomb mooy bilaal ba xeer bay taajee xeer yu amatul sax xeeru bilaal ba. xeer yooyu amatul. ci diisaay. ak façon naaj boobu sax amatul naaj bañ tëral bilaal naan ko wax weddil yàlla mu naan ahadun ahad. ahad ba rek fa muy jaar fa lañ teg xeer ba daanaka bilaal day jàmbaar mais bu doon man mi ahad gu du génn. jamono bi bilaal di nodd it. tamit xam naa yéen wax ahad. jamono bi bilaal di noddu ci noddu yombul ndax haut-parleur amul sa voix simple ngay noddee. voix simple léegi nag rajo yu neex na effet baa ngi. boo nee ëf rek waxuma la dara boo nee ëf waa Daaru Salaam dégg la. léegi ngeen di xëccoo ak jiite ba rey ak nit te ku ne ku boom doomu aadama tey ko safar mooy sa kër kon looy julleeti. mais ñi war a man jàkka jo bu ñu la ko joxe ne kaay jiite léegi kay dee looy def. Mbaye doguma la ndax di nga am conscience tranquille man mënu jiite du ma ko nangu. Mbaye doguma la dama lay relancer te li ma si metti ñi war a joxe exemple maanaam imam moom mooy représentant yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci kaw suuf. léegi bu demee ba ñi war a joxe bu yàlla wàccoon fi mu toll nii yonent imaam bee koy imaam a ko war a dalal. waa léegi ñooñu war a joxe exemple ñooñu ñooy reyante seen biir moo tax damay faral di wax ñun ñooy jàng alxuraan waaye tubaab bi ñoo koy pratiquer chaque jour ma wax la ko Mbaye. ñun ñooy jàng alxuraan waaye tubaab bi ñoo koy pratiquer. ñun liñ ci alxuraan liñ ci mën mooy woor weeru koor ala kulli yàlla dina la lakk nangam ki nangam Tabaski Korité li sunna la maam julli yu teer a teer lañ jël ci alxuraan nga xam technologie sax daanaka boo dee xool ni fi mu yegg tey jii lépp dafa ne ci biir alxuraan. mais ñun lu teer a teer yi lañ jàng. noonu ñun da ngay jàng day ne ci télé day jàngal nit ñi nu ñuy laaboo. ko naa wax ma ne ko ci ban aaya la nekk nangam paas nangam ak nangam contrainte mu ñu ne ko noonu du dafa juum kii moo gën a aaye kooku gënul aaye. kii toog si télé bi naan day jàngal nit ñi ñu ñuy laaboo. kii toog ci télé bi naan day jàngal nit ñi boo ànd ak sa soxna loo war a wax ak booy daanu loo war a wax waxu ñàkk fayda yooyu lañ jël ci alxuraan di ko fooy xool jumtukaay yi ñi xam tey moo ñu génne te bu ñëpp la ñu jot boo demee ci alxuraan na ko fay fekk maanaam ci science alxuraan lépp la indi mais ñun dañu lu teeraante lañ ciy jàng toog ci télé yi nag amee ko sol ay jasineer sol ay yëre yoo xamante ne saa yi boo ràcce mel ni supame kenn xamul looy nduróo ngay wax loo xam amul bopp amul genn te kenn du wax déedéet kenn du wax mais alxuraan ne waxoon nekk loolu la wax mais nit ki nan ngay mën a jàngee alxuraan yàlla wax ci li mu wax ne jixaat jeex na yaa ngi dégg nga boom nit nga jël nit boom ko ndax jiite. sa mbokk yaay day bëgg nañ jiite loolu waaye egguñu foofu. man Tëngéej laa fukki pay jël ñaar yëpp dama see bokk damaa nekk ci ndox ba yàgg ma jël joor gi ndëkk Kajoor. sa mbokk yaay egguñu fii. mënoon nañu xëccoo jàkk trop ñaari fan ñett nga ne aw dooma yëpp aw da nga ma bëgg a yëpp aw dama sa morom aw jàkk doom jaruma jaay dem fàq sa côté kër noonu ut jàkk moo tax Tëngéej bu la fa fajar fekkee
loo mën a nalaw boo demoon port yenu ay bagage yenu bata ba sax bu la fay jot da nga yeew. kon samay mbokk lañ ñu baax lañ. kon ñu bëgg yàlla lañ ni mu bëree nodd du seen bëgg yàlla. yee xëccoo jàkka ju bari. léegi nag comme pàcc yi jeex na xam naa moo tax reyante gi commencé. waaw waaye man su ma nekkoon imaam moom xam naa ne dama naan na koy doxal rek. donc li ma ci gën a déranger mooy ci gàmmu gi pour man loolu waroon na doon actualité maanaam gàmmu gi tey loolu dafa waroon doon actualité nit ñi wax ci ne lan fan la nit ñi war a egg ba léegi ay nit yu diine ñu woowee seen bopp diine ñooy reyante ndax jiite. te pourtant bu politiciens yi fotee dañ koy wax. waaw mais uñaa te ñoom Babacar ay mbokki neen lañ. ay mbokk lañ de. waaw ñoom ñi reyante noonu seen biir ndax jiite ay mbokk lañ. waaye nag sama baay Makhtar Seck bu Mboro daka daan wax dama koy déglu lu bari. nee na bu doon bokk day tax a bëggante. gattaxu suuna du xam ba sànqal. déedéet. est-ce que dégg nga ma mbay. yow laay dégg bu baax a baax. mu ne waat mbay balaa nga xam ne doonoo dëgër. nga dàq ginax ba mu daju ñàkk kenn du ko sekkil daju bopp ndax da koo doon. da koo doon. Baye Makhtar Seck kay wax. Mboro. kon ay mbokki kese ñoo reyante ci seen biir mbay. lii bu continuer nii ba guerre civile du am Sénégal ku nekk da ngay fajal sa bopp léegi. bon exemple bu ñu ba pare jamono boobu président bi toog naan Sénégal am na jàmm am na sécurité. non Sénégal maanaam ñu rey nit tey suba président mi war a assurer sécurité sénégalais yi taxaw naan Sénégal am na jàmm am na sécurité moom Macky Sall. amul sécurité amul jàmm. bëgg añ mënoo añ du jàmm. Baadu. bëgg a tij sërë bi ne boobu mu war a xel ñu coupé la ndox du jàmm. courant nga bëgg a am amoo ko loolu du jàmm lan mooy jàmm. nga bëgg a yeggali mënoo yeggali. stabilité lu dul da ngay romb amoo xeex amul xuloo. nga bëgg a yeggali mënoo yeggali. nga bëgg a yeggali mu nekk ponkal moom war ngaa mën a denc. kooku mën a ñëw dimbale si yaay jàppale ci raxas bi. mënoo fexe ba am jabar ba yeggali ñu ne loolu jàmm la. ñu ne loolu jàmm la. kon mbay point boobu loolu lañ am luñ ciy wax des fois gars yi dañuy man ak Babacar li ñuy def moom nekkul dama koo dalal ci émission bi duo la ñuy def. lii mooy duo musul am ci benn émission. day wax dugal ma dugal ci ay wax ci biir ay waxam man it mu dugal ay wax samay biir wax. ndax danoo yàgg a waxtaan. dañuy waxtaan nekkul moom laa dalal. mais maag moom dañuy duo. moo tax day wax ci biiri wax te wax ci biiri wax ay wax la. ay wax la. damaa damay dugal profondeur nga jël fekk yow taxaw nga ba yàgg. profondeur amul ci football kese. waaw déedéet. Babacar profondeur. ay passe aveugle yëpp laa lay def. mais centre millimètre. ay raquette. ay raquette. ay talent maa ngi nuyu Thiam Demba ak Bokar. di nuyu Aminata Kane. di nuyu Soxna Aminata Kane. maam Ami Kane mi nga xamante ni mooy yaayu Uñaa Ndiaye. di yaayu Babacar Mbaye logique. waaw di sama yaay. di yaay ñëpp maa ngi nuyu ñëpp rek ku lim doo matal ñu dem ci deuxième point bi. Mbay butigu laay la ñuy bëgg wax Cheikh Bara la ñuy tëjee. Mbay butigu laay wax naa la li ma la ciy wax. daa taxaw di def lu am solo ba ñëpp dégg ko. Mbaye logique sax dañuy dem sax Sadik dañuy dem mu may ñu tuuti ci laay li mu laal. li mu wax pour askan wi xam lan la ñu bëgg a wax ci butigu laay. Seudis DJ on the beat. salaamaaleykum. laay moo ñokket ah waaye maire la boppam di metti waaye. ñokket demal pharmacie man du ma jaay loolu de waaye fu ay waajal nii sax xanaa fii ci penc mi waa tundee woote ñooñu feeñ leen jox ndimbalu Covid bi ñu pàcce ko seen biir ñooñu loo fay wut. doom day bul waxee noonu dëgg la nag pom du new melo gëstuwul ba ca biir mënoo xam nag la ca xew ay na yowén jaarul yoon waaye nag du lépp a bon e Moustapha abal ko 16 ma leeral ko tuuti doom Jurbel ba doon yi ñëwee dañu woo société civile ba boole leen nag commission yi ñu tegoon ngir ñoŋol séddale ba ay ku la wax loolu defal ndànk rek dina leer ah wax nga dëgg nag ségrégation bi yoon nangu naa ne lool du yoon waaye du réew mi wërngal këpp lu ni mel bu dee am nañu woo ñi ciy liggéey yëpp waa Kaolack nee nañ don yi baaxoon na moom waaye njeexital ba baaxul ndax ay famille yu amul woon ñi waroon am te amuñ doublon yeeg famille yi toxu yenn sàkko ceeb ya dañ ko yulli teyit loolu doxul waa nanga nee nañ yii nañ ca boole ña teewal gox ba ndénkaane dafa foor ngelawaay ka ko moom jox ko wax dëgg ndimbal ña ko yelloo waaye yu lii saako loolu dafa ñaaw rafetul ci réew mi leral dafa baax ci lu ñu bokk bu ñu kenn ëllëm day tax ca ndor teel ba njeexital ba dara dul wallaay li nga wax dëgg la waaye as mbir dañ koy càmbar ba xam la ca biir lan la wallaay foo xamee lii lépp xanaa gëstu rek wër réew mi ànd ak waa Indalit jege askan wi saytu seeni jafe-jafe ba xam lii waa Ndar moom ñu bëri jot nañ ci ndimbal yi ndax maire bi dafa tànnoon ni comité jox leen ndigal li
woo ñiy woo teg ñiy saytu délégué de quartier yi ca lañ woon fexe rek ba lépp di baax ndax séddale bi mën a jaar yoon waaye ñangat wañ ca am doxalin wañu defoon royukaay dañ ko waroon a gën a yeesal ngir dëgëral registre ba waay. wax nga dëgg nag am na solo waaye nag dañoo war a def seen enquête de moralité pour kaaraange yi registre national unique ba. waaw ñoo del si yéen a ko gisandoo ñun duñ sosal kenn butigu laay dañ koy suivre dañ ko doon bàyyi xel muy def lu am solo mais duñu nangu mukk ñuy sàkketoo askan wi. munoo askan wi ànd ak yow ngay def lu nice di relater des faits muy neex nga dem ba ci buut bëgg cee business parce que laay lii muy def nii suñu respecté woon dëgg du ko def. parce que bu leen fàtte lu leen fal. mbay ba nga dégloo vidéo bi laay moo nee na moom mooy off nag léegi moom mooy ISE moom moo ñuy wax fu suñu xaalis ñun suñu 1000 milliards yi Mansour Faye jël nem ay ceeb la ko jënd di ko séddale moom butigu laay moo ñuy wax fu xaalis bi dugg ak séddaloo nam demee woon butigu laayee kan maanaam bu ñu woowee butigu laay ba mu ñëw ñu ne ko bu laay yaay kan yow boutique magasin yi sa waxuñu boutique lan moo ko waxloo grossiste yi waxuñu yow ngay détaillant loolu nga ko la wax loo laay doo off nag laay séddaloo wuña laay séddale bi sax jotoo si mais laay bu ñu ngëm loo dara rek nga ne laay nii la mais laay est-ce que noonu la. doo béy da ngay mënoo nekk sa biir bitik bi bëgg ne xam ci bitik te nee nañ kuy borom bitik buy xool ci biti la jëm ni olof nee na borom bitik buy xool ci biti ca biti la jëm. nga ni butigu laay bu doon grossiste sax. bu doon grossiste sax ma naan kii xëy na jënd nañ ci moom lu bari mais kii dañ koo teggi dem mool un tonne ceeb bu bon ba te laay leer ma jotu si ceeb bi. mais instant bi comme téye boo téyee dara te moom laay influenceur la maanaam moom balaa wax dara ko war a xoolaat parce que li muy def dafa ànd ak musique donc comprendre nga li nga bëgg a déglu musique bi ba far nga dégluwaat la laay di wax nga ne li laay wax kon dëgg la instant dafa nekk di plaider Mansour Faye. man non c'est que man li ma déranger bay lan moo tax mu insulter suñu intelligence madame lan moo tax laay xalaat ci këram ne man mën naa nax sénégalais yi looloo ma naqari man. laay boo jàppee ne yaa gën a muus ñëpp boobu yaa gën a dof ñëpp. parce que laay moom dénkuñu ko suñuy 1000 milliards. Mansour Faye bi muy def conférence de presse bi ko journaliste yi waxee fu xaalis bi dugg dafa ne ko boo ma ko waxatee ma porter la plainte. ki ñu dénk suñu xaalis nangu wuñoo leeral suñu xaalis yow joxuñu la suñu xaalis dénkuñu la suñu xaalis yow butiku laay yow yaa ñuy wax suñu xaalis fu mu dugg. ak kuy laay mais kan mooy butiku laay. kan mooy ak mooy kan. ak ku ko laaj. mais kon yow boo siiwee daal askan bi siiwal la nga nekk influenceur am ay abonné léegi yow da ngay ñëw di jël ay position au détriment de la population. mais loolu wor la. gars yi noonu lay def mais da ngay gis comme day génne. mu ngi mel ni Célébon nii tey rek ni ko nit ñi bëggee di ko bëggee ma dem ba ci biir ma am dayoo gouvernement bi woo ma leen di jàllalal seen i business mais loolu wor askan wi la. mais da ngay gis koo xamante ne tey jii nii tey dañ koy jox xaalis bu bari ngir mu ko waxoon naa la keroog mu am jàppale ko muy am dafay production am ngir lenn rek maanaam muy la lëmal doomu aadama yi duñu xam lan moo xew ci réew mi maanaam dañuy concentré sa la muy wax fekk gars yi nekk ci suuf di yàq maanaam politiciens yi dañuy séy noonu laay nag dafa téye ndax ku téyewul man boobu ba léegi lay dégg ma laay mu wax corona bi parce que am na at xaw ma 2 ans depuis boobu ba léegi. léegi laay bàyyi ba heure bi moo ñu wax suñu gestion Covid xaalis bi nu mu demee ni ñu séddalee ceeb bi. waaw te sax laay lan moo waral sax ñun jubadi weesuwul yow nit ñi nga ni dañoo feebar ngay bañ ñu def nga dem di jënd ay ceeb. te waroon ko jënd ordonnance. maanaam moom Mansour Faye maanaam yàpp gi ñu yàpp weesuwul ñu ne Macky Sall ñu nekk ci Covid ñu ne Covid lañ nekk feebar maanaam jàngoro set ak sel la nga dem jënd sax ay gel wala nga jënd saabu wala nga jënd ay coton wala nga jënd ay grésil wala max fi mu toll nii fii képp boo yorul 200 yoo jëndee max ay temps dem nañ ba policiers yi 3000 francs lañ doon jaayee max suñ la jàppee fii takkoo max 3000 lañ lay encaissé 3000 francs la ñuy jaayee max léegi loolu Mansour Faye demul jënd ay max ne xaaral ma jox ko sénégalais yi ndax feebar bi max ci mën dara jël suñu 1000 milliards jëndee ko ceeb bu bon bi séddale ko nu mu ko neexee léegi ñu toog 2 ans butiku laay mooy ñëw di ñu wax xaalis Covid bi fu mu jaar et laay arrêté la mais 1000 milliards cere ji neex nga ne cere ji neex la nga naan tànk laa ko mooñee loo xaw a wax xaw nañ koo xam gars yi dañoo sàng waaye nelawuñu am na lu waxagul sax xam nañ fii loo fi xaw a wax xaw nañ koo xam Babacar ñu dem ci dernier point bi muy dañoo toog ba mu yàgg rek defe naa bu laay dégg na lu ñu ko wax. laay taxul. waaw kon ñu dem ci dernier point bi barki démb dañoo toog ba mu yàgg ñu jot man boog daanaka 99000 personnes yónnee nañ ma audio yi. Cheikh Bara Ndiaye wala boog soi-disant Cheikh Bara Ndiaye di wax ci ab audio te la muy wax. dafa méngoowul ak li muy défendre ci télé bi. mooy que day défendre bu génnee day défendre dëgg day défendre valeur day défendre Ousmane Sonko wala keneen ku ñu toon ci askan wi di ci leeral Sénégal yëpp di ko ci xaar waaye muy wax ak ay waxu biir néegam ñu dégg ca mu wax lu contraire ak lam daan wax bi nga xamante ni moom la nekk. léegi dañuy dem Sadik tegal ñu
li Cheikh Bara wala bokk li ñu ne Cheikh Bara moo ko wax. ñu dellusiwaat daal di ci parce que askan wi tamit dañu war di dégg li nga xamante moom lañ bëgg a waxtaanee wan Elis ñu dem dellusiwaat ci plateau bi. alxames nag ma seetaan li nga xam ne ñii di layal Sonko ñëpp mënuñoo lay dinaa ko lay yu juba jub yoo xam ne nii bu ñu fa jógee li nga xam ne maanaam gars yi dañuy nax rek nan ñu ENAM ak concours ak sëñ bi amut benn école buñ naan fii la ñuy jàngalee njiitum réew amut gars yi yëpp dañuy sóob yërëm naa nag ki jàpp ne gars yi sóobuñu bam teekoo sóob Macky Sall sax day na paate amul fenn fu ñuy jàngalee conseil des ministres amul fu ñuy jàngalee débat politique toog ci plateau sab xarit wéyoole nga ñëw toog dafa si yéene ne wéyoole wut yooyu amut de amut fenn man fii ne xam gi ma xam ne Ousmane Sonko daa dem ca massage kat ba wóor na ma ne moom diggam méttiwut wóor na ma ne massage yóbbu ko fa woon maanaam ci loolu nag fii ne nii ci laa ko mën a raxase ba mu seet wecc te Basiiru sax moom fii ne daa demee daa mel ne daa gëm ne Sonko moom da doon maase wujji Sonko maase wujji couvre-feu bii lañ tëj dëkk bi gaa yi mënatuñoo dem Mbuur faju ji te couvre-feu bi day waaj a yàgg ñi daan làqu yu mos ñëpp dañ koy forcer gis nga Youssou Ndour barki démb toj le na Sonko toj le na bu subaa da nga dégg keneen ko toj le ndax man yu mi moom bu bëggee génn day buuxu te gaa yi mënatuñoo dem Maroc ndax dañoo tëj frontières yi France dañoo tëj seeni frontière Mbuur gii ñi daal làqu di ko def bu 9h jotee xale bu jigéen bi mënatut a génn fii séminaire yi mënatut a nekk li nga mën mooy xaj-xajal waa xam nga ne Sonko mu toog ba 21h taalub otoom moom jenn jëmmam jooju képp man dong man mii du ma dox guddi man képp di ànd moom dong taalub otoom dem dugg ci kër di seetuk jigéen sëñ bi Sonko benn yoon la ma sa dugg ci palais ci àdduna muy palais Dakar bii mooy keroog coronavirus bi te gis nga ko ba mu fay dem histoire Ousmane Sonko bis bi nga ko gis mu sol li gën a seer ci àdduna mooy keroog bi ñu koy witee palais nga xam ne maanaam lu mag la doon def ci moom day yowut Sonko yaakaar naa man musuma gis muy benn président ci àdduna bi amul benn palais bu ma sa dugg ci àdduna bi tamit kooku daa tëju xel mi moo ñur loolu dëgg yàlla noo ko tooñ nag ndax fii la nekkoon moom li nga xam mooy liggéey bu weer dee mu fayoo ko ñun nag ñoo fi nekk di jay nit gis nga ab sëriñ moom mën nga koy jay ndax li ngeen seen contrat yow mal xëyaam la te yow mal xëyaam moom bu fa deet la roy leer rek moom ak seguñ fa waaye fii moom looy sarse nit naan ko yaa fi ne ma fekk mu man ko yow koo xam ne candidat boo xam ne yow nee na la damay dim làkk wi ñuy jàng dama koy sensé xaalis bi ñuy yor CEDEAO France système éducation bi système judiciaire lu nekk mu ne danaa ko laal Sonko wóor na yàlla Adama Barrow daal moom laa xam ne mooy ndaara moom ci président yi Sonko ci doon topp moom heureusement nag. salaamaaleykum sëñ Abdourahmane daal boo bëggee dëgg li ñu la wax moo fi nekk maanaam nag doon naa xaar nag ba Papa Wathie nekk di audio nag ma mën a tafu ci ginnaawam. retour sur le plateau C'est le bon TV sëñ Babacar déglu nga kàddu yi nga xam ne moom la nu ne. Cheikh Bara Ndiaye moo ko wax. damaa seetaan Sa Ndiogou Mbengue moom mu ne day bàyyi ba jeudi Cheikh Bara Ndiaye joxe version mais man d'accorduma ndax booy analyser maa ngi leen di béggawaat Sa Ndiogou Mbengue Baye Assane Mesere ak Soyibu ak boutique solution yëpp booy analyser da ngay yemale sa waay ak waayu jàmbur. parce que Sa Ndiogou àdduna ñoo koy déglu. Cheikh Bara Ndiaye suñ ko génnelee audio même bu dee dafa am intime conviction ne du Cheikh Bara wala mu am intime conviction ne Cheikh Bara la dafa war a wax xalaatam comme nam waxee woon xalaatam bañ génnewee audio Mamour Diallo. parce que biñ génnee audio Mamour Diallo Sa Ndiogou waxul ne damay xaar ba Mamour Diallo wax dafa wax xalaatam. kon lu tax ñu génnee audio xaritam. audio wóllëreem nga xam ne bu ñu xamee Cheikh Bara tey yàlla Sa Ndiogou moo tax. ak takk show mu ne non damay bàyyi ba alxames Cheikh Bara bu waxee ba pare ma soog cee wax mais loolu man jàpp naa ni tëddoowuñu njaaxaanaay te comme ñun nag dëgg lañ fi nekkee te suñu dëgg ileeru gumba la. xàmmeewul janj ak joor kon man dama jàpp Sa Ndiogou tey da nga ci waroon wax sa xalaat tu étais obligé de parler parce que booy waxu jàmbur ba ñu indi la say waxu nit defe naa nag da nga war a wax ci say waxu nit. kon man loolu laa ci am xalaat. yow ba nga dégloo kàddu yi lan nga ci gis. liñ ne
Cheikh Bara Ndiaye moo ko wax. li ñu ne. ñu si loolu lañ sukkandiku bañ ne Cheikh Bara Ndiaye moo wax wala waxul mais bu fekkee Cheikh Bara Ndiaye moo wax li mu wax de moom war a koo wax mais nag bëri na ñoo xamante bu ñu toogee ci plateau yi dañuy bëgg Sonko ndax Sonko ñu ko bëgg dafa bëri défendre rek ay kiyam bu ko defee nit ñi dañuy bàyyi xel dañuy jox bopp mais da ngay dem ba ci suuf ba waxee sa gars yi nag xamal leen ne carrément lu Sonko wax li mu ko wax yëpp moo ko def mais boo toog ci plateau yi boo ko parce que Sonko dafa xew. xam nga Sonko dafa am ñoo xam dañ ciy business. boo bëggee siiw da ngay tooñ ku la ëpp koo xam moo la ëpp bayra wala nga mbéj ko ponkal. wala nga mbéj ponkal. fekk ponkal mu toog nga mbéj ko. loolu kenn du la gën a siiw gën a siiw. mënut a weesu Rosso Sénégal dafa amoon benn cérémonie bu fa amoon Senghor ñëwoon fa histoire laa lay wax. histoire Rosso Sénégal. histoire retiendra. jàkkaarloo caméra bi nga wax àddina. mu am ay contingent chauffeur yi bàyyeekoo Dakar demoon foofu amoon fa ay chargement yi ñu waroon yóbbu pour décharger ko bi nga xamee ne Senghor ñëw na bay nuyoo dafa am benn chauffeur boo xamante ne dafa mel ne Senghor xam nga Senghor Macky Sall ñoo yem niveau. président wala président maam ci jiite réew ñoo gën a yàq ci réew mi Sénégal. dafa Senghor dafay taal loxoom du nuyoo rek waaye jàpp si loxo Senghor rek bépp sa ko Senghor. Senghor xaw a dërëf. rek gars yi taw tànk ko ñëpp naan laa ilaaha illallah. dañ koo lan nga ni. dañ koo tànk. tànk luy tànk. dañ koo tànk maanaam dañoo ñëw rek nguufaan ko dañ ko root. ma dégg ne tànk ndox lañ koy def. nit dañuy tànk nit mbooloo bu la yéene jay tànk doo laal suuf tànk loo yow mi fi ne ni amul tool ba maa ak mën nañ koo tànk mbooloo moom semier daw rek tànk ko ñaan déet la lañ def ñu benn ko si camion semier ñi ne fan lañ jëm ñu ne Dakar fan lu tax ñu koy yóbbu fan. dañuy xool test la ñu war a def si. parce que dafa am ñu ne daa dof xanaa. président de la république. waaw loolu moom bépp loxoom. waaw Sénégal. waaw jar naa xool bopp bi de. avant ñu def tout ñëpp naan dinañ ko dóor xam ne kii yaram bu neexu la xam ne kii lii président ku koy def nangam ak nangam coolu na kur. ñu dëpp ak moom. Senghor kon ne la muy nuyoo. ñu dëpp ak moom. ña ko root kon ne la ñuy dem kii versé bi. directement fan lañ ko versé. kon boog Mbaye waxal ak réew mi. bi ñu yóbbee fan dañoo woo médecin ba mu ñëw ñu yóbbu ko laboratoire. sàkk si tilimu nopp bi déglu mën ngay waxal de. yow rek laay déglu réew mi it yow la ñuy déglu xoos ci deru làmmañ maanaam boo taal sa làmmañ. danoo sàkk ci tilimu nopp waa ji. bëggoon a damm loxo Senghor bi xoos ci deru làmmiñ bi. kii bëggoon a dammaat loxo Senghor bi yóbbu ko laboratoire biñ ko xool dañu kii moo gën a wér sax Senghor. test lañ doon def. test la pour xool ndax wér naam wérul. tilimu nopp bi lañ sàkk. kon test boo koy defal ku booy xool ku manqué da ngay sàkk ci tilimu nopp. sama baay si chauffeur yi la bokk nee na ma dañ ko root. sàkk fan lañ ko yóbbu. sàkk ci tilimu nopp bi. xoos deru làmmiñ xoos deru làmmiñ yóbbu laboratoire xool ba xam def na wala dof. après bañ xoolee. jaay dafa génn moo gën a wér sax Senghor. kooku doyul sa oto bi dañ ko mu yóbbu yónni chauffeur mu jugee Dakar dem jëli ci oto bu foofu noonu maanaam ñoom buñ toogee. kooku nuñ mujjee ak moom xanaa duma nañ ko de. dañ koy defar. duma nañ ko. dañ koy toppatoo ay xale lañ koy jox. toppatoo nañ ko xanaa dootu ko defati de xanaa. kooku paradis léegi comme ku mel ni Sonko boo toogee ci plateau kon man su ma demee si Sonko tey di wax ci Sonko am ñu bëri si Sonko lañ xale ngeen xamee. Sonko Adji Sarr bi ñu bëri tey am nañ tur ñu teg leen fu kawee si Sonko lañ ko xamee parce que dañuy toog ne Sonko deful nangam. dafa jar Sonko dafa jar mais su ma toogee Kona. dama naan Kona li ñu ko waxal yëpp moo ko def si suuf. comme dama naan Sonko li ñu ko waxal yëpp moo ko def mais su ma demee plateau damay bëgg buzz ba nga xam ne lu ñu wax rek ma ne Sonko defu ko Adji Sarr nangam ak nangam indi yoo xam ne damay leer bi ma yóbboon pële sax aw ma ci ay. moom liñ naan wax boo ci fayee bor baa nga leble ci rek doo waxatoo dëgg. maanaam ñoom loolu moo seen problème dañ ci ut buzz ba dem ba ci biir mais nag gis nga nit koo xam ne yàlla da koo waajal wax naa leen il faut faire attention si Ousmane Sonko. Ousmane Sonko yàlla da koo waajal. koo xam ne yàlla da koo waajal ngir ëllëg mu doon leneen kooku booy def da nga ciy teey. man de Babacar doguma la man li ma jàpp même bu dee Cheikh Bara moo wax lii yàqul dara ci Sonko ni ko yàlla def. non moom mooy yàqu. maanaam même Sonko bu doon man Kona ama intime conviction même bu doon Sonko laa dafa egg ci kaw Adji Sarr man teewul ma gëm ko ni mën naa jubbanti Sénégal. parce que boo xoolee ci réewu tubaab bi mbay boo xoolee seen président yi ñay góor jigéen la ñuy doon. boo demee Angleterre jigéen moo leen jiite la reine d'Angleterre. soo demee ci seen président yi dañuy doon ay gay assumé ko. teewul dañuy def bonne gouvernance dañuy yor réew maanaam jikko jooju maanaam ci diggante mook sunu borom la. mais sunu institution réew mi terewul ñaari góor ak jigéen bëggante dem ànd lañ ànd ci consentement def la ñu bëgg a def. maanaam wala boog nga juum ci sa erreur de parcours. fii kan moo fi amul erreur de parcours. réew mi maanaam Mbaye léegi kan moo amul erreur de parcours. non kenn amul. mais léegi nit ki boo amee erreur de parcours rek kon yow da ngaa bon yow baaxatoo yow mënatoo baax. kon saxaaba yi Mbaye Seydina Omar ak Seydina Ali mais dañ daan suul seen i doom yi jigéen. xanaa lu gën a dee. dañ daan jàpp seen doom bu jigéen gas ba mu suul ko. te teew dem nañ ba jiite. teewul bi mu ne Mouhamad ndax ñoo nekk ci dëgg. xaamirul mu mi in niin ba nga xamante ni mooy Seydul Aalamiina bàyyi Faatumata bintu Rasul
mu ne ko ndax ñoo nekk ci dëgg bi mu tuubee ñu doon ñeen fukk. mu ne ko ñoo nekk ci dëgg mu ne ko nan génn julli. Seydina Omar ci jàmbaar ga. waaw te pourtant suul na ay liir ba tàyyi. dafa siir. kon nañ ñu bañ ñu ñuy stigmatiser. man gëw ma ni nag Cheikh Bara moo wax lii parce que gars yi dañuy dugalante ay audio man gëw ma ko. parce que jàpp naa ni Cheikh Bara way na way goo xam ne. du taxaw fenn ci pencum Sénégal gii mu wóor ko muy wax. mu war a wóolu benn nit fii ci Sénégal ba di ko wax loo xamante ni bëggul mu génn ci biti te képp kuy audio laa koo mën a doon soo bañee say wax génn bul audio. xam nga plateforme WhatsApp képp ku ciy wax ba pare naan damay wax maa ngi wax ci sutura say audio bu génnee ngaaka nga xamoo ni Sénégal di doxee. même lu ñu mën a waxal Ousmane Sonko ne moo ko def ci njaaloo. waaw réew mi dañ cee aayoo njaaloo. ay wuñ ko fi ba utal la carte. te sax loolu dafa amul. même bu doon Cheikh Bara même bu doon Cheikh Bara laa dafa ne. même bu doon Cheikh Bara dafa ne dafa wax ni Ousmane Sonko moo def. mais loolu ñun taxul ñun. ñu gëm Cheikh Bara moom. loolu ay waxam la te man sax gëw ma ni man boog Babacar billahi gëw ma ni audio bi authentique na. ndax damaa xam Cheikh Bara au moins nit ki boo koy jàng di nga xam ne kii ku way la. te Cheikh Bara waye maanaam munul waye dee nii. di wax wax yi ñàkk fay nii ba pare kan la war a wóolu fii ci Sénégal ak ni nga xam ne ni ko nguur gi di rëbbee nga xam ne moom fii képp ku fi wax lu arrangé wul nguur soo ko yëgee soo ko yëgul ñu ngi lay rëbb. léegi yow nga mën a wóolu ab nit. naan da ngay wax ak moom ay waxu biir ba tey muy génn man gëw ma ni Cheikh Bara man boog gëw ma ni Cheikh Bara cuunee na noonu man gëw ma loolu man moo tax man ñi ñuy seetaan man bu fekkee ni Cheikh Bara moo wax ji ñuy wax ci loolu laa analyser parce que maanaam réew mi dañu fee aayewul njaaloo déedéet boo doo ko carte réew mi bu ñu bëggoon mu jag ba ko Mamadou Dia di aaye di jàpp caga ji ñun Sonko bëgg nañ ko ak tëj baar yi di leen may ci ñaar fukki dërëm boobu foo ko loolu lañ sukkandiku ba léegi bu Ousmane Sonko defee lii du mën a jiite réew mi déedéet mais mënoo di sàcc ay 1000 milliards. ne régime maçonnique lañ yor di rey ay nit ba pare moo ci audio bi dañ ko daan defee jiyee kii bu fekkee réew mi dañ fiy jëlee ñu njaaloo. waaw kon ku ñuy jiite. mais mais kan moo ñuy jiite. ki lekk 1000 milliards yi nag ñaata nit la rey. tali Kër Massar bii ni mu mel ki gagné budget bi jiite réew mi tali Kër Massar bii ku fa jaar avorté nga. mbay fii ku fi ëmb mu ndaw boo jaaree tali Kër Massar bi da ngay avorté. tali Kër Massar lu mu tuur ci ëmb yi ndaw kenn xamul nu mu toll. léegi loolu moo gën a garaaw. xamul nu mu toll maanaam ñu fa avorté te yëgu nga yëg ko nga ñàkk koo yëg Kër Massar avorté na man mi fa jaar rek waxuma dara waaye képp boo fa lekk loo xam jaaree ba sa biir war a yëngu waroo jaar Kër Massar da nga war a tegg sinon gàcce dina la fekk. ay kamb yoo xam ne da ngay foog ne yow ci àll Casamance mi nga nekk. léegi ñi lekk alalu askan wi bàyyi tëli Kër Massar bi yeneen tëli yi ñu yàqu ta bon. léegi ñooñu ñaata nit ëmb lañ yàq ak ñaata nit lañ dawloo seen biir. waxoon naa la ko dañuy ne diw dafa rey nit ñu gis ko nii dem tëj ko mais ki nga xam ne ay nit lay rey chaque jour te du lu ñu xam lu ñu mën a teg bët la ay bakkan lay faat tali bu mel ne Kër Massar mu leer na nit dina fa jaar te yàgg ku yaramam neex ak ku yaramam naqar dina fa jaar. nga def fa pont pont milliards ay milliards ba pare tali bi dafa romb. tali bi def ni ba ay nit sax di ci mën a am nañu avorté de luñ ko mën dox mais ci tali bi baagante bii ku ko bàyyi man ne ku ci ëmb bu ndax maa lay conseil ku dëkk yi fii war a jéggi na nga wàññi sa taal. jërëjëf Mbaye lem neex na mais kenn du ko diwoo te ku naan butéel bi jaaxaan li ñu cëraloon ci ay waxtu jeex na ndax Wan Elis mu ngi ñuy signaler le grand monteur le grand réalisateur de C'est le bon TV ñu ngi nuyu groupe yi jàpp ci liggéey bi yëpp di nuyu waa APEX di nuyu waa Sénégal di nuyu waa Diamaguène di nuyu monde entier di nuyu monde entier di nuyu Cheikh borom États-Unis di nuyu Laurence Mendy Adama La Lyon Abdoul Aziz am na ko naan ma Abdoul Aziz Angola ma ne leen Angola la nekk moo tax ma naan Abdoul Aziz Angola. mooy borom Angola. mooy borom Angola ak groupe Sénégal jar na ko horizon 2024. waa Afrique du Sud. di nuyu waa Afrique du Sud Mbaye di nuyu ñëpp rek ku lim du motal di nuyu waa Dekki Lamb. di nuyu ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy waa JIP jeunesse influenceur patriote di si nuyu si Khadim Gaye ak yaay Fatima. di nuyu sama yaay soxna Sophie Dabakh. soxna Sophie Taliba Cheikh fii ci Mermoz. maa ngi koy nuyu. di nuyu Mami Salam fële ca Suède. di nuyu képp koo xamante ni rek yaa ngi teewlu sa waa Angleterre yi. waa États-Unis waa Suède waa Bergamo waa Afrique du Sud fépp foo xam ne sénégalais ma nga fa. ak waa Sonko TV. fépp foo xam ne rek sénégalais ma nga fa di ñu bëggee. Sénégal mu ngi fa di ñu woo téléphone Babacar du ma toog benn jour bu ay nit jëlul sama numéro di ma woo di ma jaajëfal. di ma kontaanee aw ma seen fay. li ñuy def nag suñu bopp lañ koy defal ndax ñun Sénégal la ñu am ba ñu juddoo ba tey Sénégal la ñu xam kon ñun li doxal Sénégal dañ cee nekk. kon su ngeen nekkee bitim réew di ñu félicité ñun ñoo leen war a félicité yéen waa bitim réew. waaye yéen waroo leen ñoo félicité. ndax nga baal ma sof yàqul dara ci njàmbaar si sër la bokk bu fekkee du yóbbu de yàqu ci dara ñi nga xamante dañoo nekk bitim réew. am na ñoo xam ne dañuy nekk bitim réew stressé ñii nekk si hôpital yi am ay problème dafa baax ñiy déglu ku mel ni ñun parce que ñun dañoo nekk ñoo xam ne ay porte de voix lañ porte de voix lañ. te dañ lay wax porte de voix bi wax la ko ci xel ak li nga xamante ne da koy mën a dégg mën see gis sa bopp di si kontaan muy wàññi say feebar yu bari. nga jàng ci loo xam loolu mooy pédagogie ku mel ni man ak yow
dañu waroon former ñi mel ñuy jàngale bu tey ñun maanaam yow bu ñu jàngoon tey université ñun ñoo fa war di jàngale parce que am njàngale dafa ànd ak pédagogie mooy ngay mën a wax nit ki muy dugg ci xelam boppam te du ci mer du ci def dara bëri nañu yor daara wala ñu yor école di jàngale xale la ñuy jàng du xam dara da ngay jàngale jël yet teg sa côté dèjà yaa ngi koy gisee yet di concentré bëgg ko xel du jàpp ñaar jar na nga booy xëy nga indi tàngal ju ba def sa poos mbaa weccet bu bëri di leen nax ndànk-ndànk sëñ Sall lu mu jàngal ci ndong kenn xam nu mu toll te mu see dóor kenn yow mënoo yor ñaari ndong koo si yor ko ne bu ëllëgee yaa nangu ko ndax ay dóori mel dóor ko bañ koy toggal xewar bëri na jigéen ñoo xam tey jii nii bëgg nañ ku leen sax di leen waxtaanal ñëw seen i kër ñi leen di waxtaanal di leen di bëgge ñuy kontaan di wàññi lu bëri parce que mënuñu tey am ñoo xam mënuñoo ñëw ba jógee seen kër ñëw ba si ñun non dëkk bi mënut a naqari ba pare sax ñuy mer loolu dëkk bi bu mu naqari ba pare amul ku mel ni Konaak Mbaye logique mooy foo jëm dëkk bi yàqu buñ ñu amul woon dina ñaaw de dina ñaaw bés ñun ñu ngi leen di calmer au moins modeste c'est pour les faibles mais Mbaye fa lañu jaar rek ñuy waa jàmm waaw modeste c'est pour les faibles Sénégal buñ ñu amul woon mu ñaaw lem neex na mais kenn du ko diwoo ku naan butéel bi jaaxaan ku am ñaari junni yoo maye mayal ku la neex waaye soo bëggee dégg dëgg jàppal C'est le Bon TV merci woon Elis